La ilaha illallah. La ilaha illallah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñu teewul yëpp ci turu Serigne Amdi Fall jëwriñ Imam Cheikh Ibrahima Fall ñaan yàlla sunu borom mu guddal aw fanam lool di wéral ay cëram ba yéene ji mu am si naal yi nga xam ne moom la naal liggéeyal bu Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci toolu Cheikh Fall bii mu def si lu kawe jortam te ànd ko taalibe bi yëpp di jottali nag ab nuyoo bu bàyyi ko si moom ak ziyaar jëm si jëwriñam ju Cheikh Modou Mountakha muy Xaadimu Rasuul di ko ñaanal yàlla sunu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram yàlla mottali yéeneem ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko taawu muy liggéey bu mag bu koy liggéeyal maamam de Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul ànd ko murid yëpp waaye sëriñ bi di jottali ab nuyoo ak ziyaar mu jëm si mboolem njabootu sëriñ Touba gi fu ñu fi mën a nekk rek fu ñu féete rek sëriñ baa ngi leen di nuyu di leen siyaare te di leen ñaanal ci doole Cheikh Rafal suñu borom kàttanal leen ba yéene ju ñu am lu mën koo mottali si liggéey bii nga xam ne si lañ nekk di jottali nag ay am nuyoo bu sell ak ziyaar mu jëm si njabootu boppam gi di njabootu maam Cheikh Rafal muy ñi nga xam ne ñëpp rek ñoom la bokkal Cheikh Rafal ànd ak ñoom liggéey bi nga xam ne mooy ndigal yi bàyyi ko kër Sëñ Touba di rot saa su ne mu ànd koog ñoom di ko jëfee ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi diglee di ñaan yàlla suñu borom mu téyel nu ko lu yàgg ba nu jëf si lu kawe suñu njort waaye nag sëriñ bi di jottali ay cant ak i ngërëm di ko séeréel mboolem koo xam ne yàgg nuy teew cant yoo xam ne am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem jëm si njabootam gi ñi nga xam ne ñoom la ànd liggéey bi muy njabootu boppam gi te bu ñu ko waxee mooy ñi mu bokkal Cheikh Rafal waaye mooy taalib yi nga xam ne lépp lu taxaw si kër sëriñ bi ñoo ko taxawal sëriñ bi da nga leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal ba liggéey bii yàlla suñu borom kàttanal leen ba lépp nu ko sëriñ bi bëggee nu mane ko na te amee tawfeexu defe ko noonee di nuyu nag mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi tàmbalee si sunu kilifa yi nga xam ne ñoo toog sunu ginnaaw waaye di nuyu jëwriñ ñi nga xam ne ñoom lañ nu booleeloon ci liggéey bi di sàmm warmay Touba ñu gannaaw ba nga xam ne nekk nañ si ba nu ko sëriñ bi sasee kenn ku ne xam na ko ba ndigal li rotee jóge sëñ Mountakha ñëw si sëriñ bi mu woo njabootam gépp muy bunt kër Cheikh Rafal yëpp digal leen nett leen ndigalu sëriñ bi digal leen it ñu taxaw temm ngir sëriñ bi ni mu ko bëggee mu amee ko ni ñoom ñëpp nag ñu def si yitte ju mat sëkk kenn ku ne tànn si sa njaboot ña nga ëpp yaakaar si ñoom ci li sëriñ bi bëgg ñu man ko nga yebal boole leen ak njaboot gi nga xam ne ñoo fi nekk ñu àndandoo liggéey bi kon kàddu yi fan koy tàmbalee mooy sant mbooleem ñi nga xam ne àndoon na ñoom liggéey bi sa njalbeen nga ba fii nu agsi te xam ne mbooleem li sëriñ bi bëggoon defe nañ ko noonee kon sëriñ baa ngi leen di sant di leen gërëm te di leen ñaanal suñ borom defal ñu tawféex ci li si sunu kanam lépp jataay bii nag li ko waral mooy jataayu ndigal la kenn ku ne xam na ni liggéey bii di sàmm warmay Touba ba nu ko tàmbalee dox si ab diir jamono yi nu weesu yëpp amoon nañ ak tekkeeral boo xam ne kenn ku ne yëg na ni am na taxaw bu nu taxawoon taxaw boobee nag defuñu ko woon si sunu coobare dañ koo defoon ngir ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko woon si sëriñ bi jëm si fi noonu la ko waraloon it mooy sëriñ bi dafa bëggoon gannaaw dox nañ ab diir ñu gis ni am na ay pakk ak i gàllankoor yu si feeñ ak yenn yoo xam ne xaj na lu nu war a defaraat la te jàngat boobee ñu dem ba teg si sunu bët ba xam ko sëriñ bi wax nag ni nan ne tekk nag daal di defaraat liggéey bi jublu si nag sukkandiku si li nga xam ne mooy bëggug sëñ Touba Cheikh Modou Mountakha mu doon kàddu yoo xam ne wala mu doon bataaxal boo xam ne kenn ku ne gis na ko wane nañ ko fépp sëriñ bi génne ko daal koy yeesal si sëriñ Amdi Fall xamal ko ne ko li ma bëggoon mooy njaboot gi nañu tënku si lii nga xam ne mooy digle yi fi Sëriñ Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bàyyi woon nga xam ne li ma si dolli
loolu sëriñ bi wax na ko mu doon wàllu politique ak wàllu njàngale moo xam ne wuute naag njàngalem sëriñ Touba fii si biir dëkk bi loolee ak football loolee bi nga xam ne ndigal loolu agsi na si sëriñ bi si la sëriñ bi wax nag ni nanu daal di taxaw nag defaat ab seetlu defaat nag ab gëstu si lii nga xam ne moom la bataaxal bii wundu loola doon sababu mu tànnoon ay jëwriñ boole leen ak nun ñii nu toog ay jataay yu yàgg yu bari di saraa li nga xam ne moom la sëriñ bi tënkoon si bataaxal boobee génne la nga xam ne loolu la sa sëriñ bi jublu bañ ko saraa ba génne sa lan sa xalaat ñu delluwaat si sëriñ bi xamal ko ne ko bataaxal bi kat lii ñu si biñ si defee ay waxtaan nii lañ ko déggee nii lañu xalaat doxe noonee sëriñ bi seetaat loolee daal say indiwaat ay jubbanti delloo na ko ñu saytuwaat ko ba mu àgg sax foo xam ne nag sëriñ bi wax na ni nii mu mel noonu rekk laa ko bëggee kon na ngeen daal di su jaaju nag takku nag ngir nii nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee gannaaw xam ngeen ko ngeen fas yéene koo jëfe noonee boobee nag la sëriñ bi daal di joxe ndigal njaboot gi ñu defaat ab ay tànn yoo xam ne ay kuréel yu bari yoo xam ne samp nañ ko kuréel yooyu bañ koy sampit lañ si jublu woon mooy bëgg ak jàppandal kenn ku ne am wet goo féete kenn ku ne am loo xam ne yaa ko téye su ko defee liggéey bi des na ko mën a séddoo suñ ko séddoo dana jàppandi ndax dana woyof si ñëpp te kenn ku si nekk la nga yor da nga am jotug man koo saytu ba xam dëgg ni ko sëriñ bi bëggee ñu defee ko noona si kaw anam yooyu lañu defee nag bureau boo xamante ni bii dañ koo sàkk wutal ko njiit li di sëriñ bi mu jox ma kàddoom ñu sàkki secrétariat général boo xamante ni bii sëriñ Assane Fall moo ko jiite ànd koog sëriñ Ousseynou ak sëriñ Baye Ndam ak sëriñ Maam Cheikh mii toog ak sëriñ Fallou ak sëriñ Moutalaam sëriñ Abdou Sakkour ak sëriñ Bada ak sëriñ Abdoulahat ak mboolem sunu wajur yooyu nga xam ne ñoom dañoo nekk sunu kanam sëriñ bi jox leen secrétariat boobu ñu nekk sunu kanam ànd ak ñun liggéey bi waaye ñu tànn nag yeneen mboolem li nga xam ne jëm na si wàllu commission luy doxal a mbooloo loolee sëriñ Aliou Fall bi nga xam ne moom mooy yore wàllu communication dana si dellu si leeral ko ba ñëpp xam ko waaye li am solo mooy taxawaay bu bees bii nga xam ne moom lañ fas yéenee jublu sëriñ bi moo ko digle santaane ko sakkal ñu yoon wu nu jaar yàlla dogal ñu am tawféexu ñi nga xam ne ñooy daayira gendarmerie retraité yi nga xam ne ñu newoon gendarmerie retraité ñooñu ñu am tawféexu sëriñ bi mboole nu ak ñoom ñu toog ab diir lu mat weer wala ñaari weer loo xam ni def nañ ay tàggat si mbooloo mi nga xam ne moom la ñu jàpp nañ ni mbooloo mu nu tànn la muy ay tànneef ngir jàngal leen wala won leen dëgg-dëgg wala natt leen ci dégg-dégg bi nu am si bataaxal bii lii sëriñ bi bëgg nu liggéey ko ñu dem ba xam ni ñii nag ba àgg si nu xam ni ñoom ni ko sëriñ bi bëggee dëgg-dëgg am nañ yàqin si ne xame dañ ko noonu te am nañ yéene yi doxee ko noonu ko sëriñ bi bëggee loola moo doon sababu ñu amaan ndigal nag daal di yëkkatiwaat liggéey bi yëkkati googu nag kenn ku ne xam na ne daje na ak yeesal bu sëriñ bi yeesalaat ndigal li si sëriñ Amdi Fall ak njabootu Cheikh Rafal gi ndax Cheikh Modou Mountakha mi joxe woon ndigal li moo woote yeesalaat ndigal li daal ñuy gën a jaajaat daal ñuy gën a jaaj ba ñun ñu xam ne sëriñ bi liggéey bi ñor gi àgg na ko foo xamante ni fii foofee nun mënuñu ko sax a natt te yaakaar ji mu am si kër Cheikh Rafal moom moo ko xam ba tax mu jël liggéey bi dénk leen ko kon ñu xam ne buñ mënta natt sëriñ bi tolluwaayam boobeet ñu xam ni daal fu ñor di toll rek liggéey bi ñor na ko ñu nit ñu am tawféexu lañ digee woon ak moom ne ko loolu digal daanu ko def loolu tere daanu ko bàyyi lii mënu digal ñu am taw pastéefu fas yéene defe ko noonu nga xam ne noonu la ko bëggee ci kaw noonu liggéey boobu nag moom la ñu fas yéene tàmbaliwaat incha allah suba di altine ñu fas yéene tabbiwaat si biir liggéey bi ñu doon bëggoon nag ñun ñi nga xam ne ñoo jóg jëm ci sunuy bokki taalibe ak bokki taalibe yi nga xam ne ñoom la ñuy fekke ñu bëggoon waxtaan ak ñoom laabirante ak ñoom ba am ak ñoom ak déggoo ci li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi ndax sëriñ bi dafa bëgg dëkk bii ba ko sëñ Tuubaa di sos la nga xam ne loolu la jublu woon bëggoon ko loolee ñu fas yéene sàmm ko waggar ko
ba dara du ko róor muy worma ji nga xam ne kenn ku ne xam na ni Serigne Touba bu ñu waxee worma rek moom lépp daje na fi moom dëkk bi yelloon na ak loo xam ne maanaam bokkul ak li Serigne Touba daj ngir nu am tawféex gii loola wuute na wala tolloowul ak ñuy dëkk si dëkk bi di doxee noo xam ne loolee wuute na ak worma ji nga xam ne moom la dëkk bi yelloon Serigne bi bëgg nag ñu delloowaat njukkal Sëñ Touba si dëkkam bi delloowaat ko si njabootam gi bu ne njabootam gi nag mooy taalibe yi ko yaakaar rek ndax Touba ñi fi nekk ñëpp wut si rek luñ mënta ñàkk te mënaluñ ko seen bopp moo leen fi andi nu daw di ko fi wut si ñu xam ne nag fi ñu koy wut si mi ngi fi waaye nag ñu fexe ba mennum róor wala lenn lu mën a xajamal loolee duñu dajeeg moom loolee tax Serigne Mountakha bëgg ñu delloo Sëñ Touba njukkal loolu sàmmal ko dëkkam bi sàmmal ko war may dëkk bi waaye sàmmal ko war may njabootu boppam gi loola mooy sababu jóg gi ñu war a jóg daje jiwaat ak suñu bokk yi nga xam ne ñoo bokk pas-pas ndax liñ yéene jiñ ci am ñoom it yéene jooju rek lañ ci am jëluñu suñu bopp teg ko sa kaw teg keneen fi suuf ay taalibe lañ yuy jóg war a laabirante ak seen bokki taalibe ci li nga xam ne mooy bëggu sëriñ bi ndax àddina moo demee noo xam ne nit ki léeg-léeg mu fàtte wala léeg-léeg mu xaw a jaxasoo wala léeg-léeg melaw àddina mën koo gane kon bu boobaa nag day soxla koo xamante ni kii dana nekk ci wetam di ko fàttali li nga xam ne moo ñu fi indi te bàyyi ñu fi muy jaamu yàlla te ñun sunu jaamu yàlla mooy topp Sëñ Touba rek liggéeyal ko kon incha allahu ci ndigalul sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda bàyyi ko si Cheikh Modou Mountakha jaar si Cheikh Modou Bachir moom sëñ Abdou Khadir di jëwriñ di kàddu yoon wi suba incha allah lañ fas yéene tàmbaliwaat liggéey bi gannaaw ba nga xamante ne bii jaar nañ ci yu baree bare yoo xam ne jàpp nañ ni ak tàggat ak wàccaay la boo xam ne jàpp nañ ni mat na bañ war saa àgg kon ñuy ñaan ñi nga xam ne ñoom la ñuy fekkee ñu xam ne seeni bokki taalibe bi rek a jóg di leen fekk si ngir laabirante ak ñoom fitna yëkkati wunu ñëwuñu ngir xuloo ñëwuñu ngir xeex ñëwuñu ngir jàppante danoo jóg ngir laabirante ak suñu bokki taalibe yi ñu bokkal dëkk bi ne nu ko mas a waxee yàgg koo waxee noonu sëriñ bi sant nu dóore sëriñ bi sant nu xaste sëriñ bi sant nu fitnaal kenn sëriñ bi lim nu sant mooy ñu laabirante ak ñëpp waaye nag nu bàyyi xel ni bëggug Sëñ Touba day am bëggug Sëñ Touba faw day am kon li ñuy ñaan yàlla mooy ñi ñuy fekkee te yàlla dogal ñu xaw a juyoo tuuti ak bëggug sëriñ bi Sëñ Touba defal nu tawféexu bu nuy egsi rek nu fekk leen ñoom nu tege sa yoon woowee ba du ñu am lenn lu nu war a defar si seen mbir loolu nag ñu ngi koy ñaan xam naa ni sëriñ Bada dana si dellu si may waxit si loo xam ne ndigal la ndax kenn ku ne dafa am wàll bu ñu la jox léegi si mbir mi nga yor ko di ko saytu dinañ jox kàddu léegi sëriñ Bada mu wax ndax moom ñoom ñoo yor wàllu communication waaye may soññi sama bopp nag di soññi waa dëkk bi di soññi suñ bokki taalibe yi ndax dafa am lu jamono jii loo xam ne dañoo daje dafa tolloo ak moom muy wàllu politique ñu gis ni politique moom ñun ñëpp dégg nañ ci kàddu yi Cheikh Modou Mountakha mu wax ni li ko gën a naqari si dëkk bi mooy politique àggoon na si wax ni sax wote yi ñu dëgmal su mënee nekk bu nu wotee si Touba nañ toxal bureau de vote yi ginnaaw bi mu defalaat tawféex waa dëkk bi xam ne diggante bi xat na Serigne Bass leeral na ko yaakaar naa ñëpp dégg nañ ko waaye nu bëgg a woo nag suñu bokk yi nga xam ne ñoom ñooy def politique muy ñi nga xam ne dañuy bàyyi ko ñooy jóg di ñëw jóge feneen di ñëw ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir dëkk bi te di ay homme politique di war a def ay activité politique ak ñi nga xam ne nag ñoom ay militants lañ nga xam ne ñoom dañ leen di woo ñuy wuy ji ñu bëgg a am ak ñoom ak déggoo ci lii nga xam ne mooy bëggu sëriñ bi mooy bu nu sañoon newuñu kenn benn homme politique bu mu ñëw kër sëriñam newuñu benn homme politique bu mu ñëw Touba loola sëriñ bi waxu ko digle ko santaane Touba ku bëgg a ñëw na nga ñëw ku mu mën a doon ak activité boo mën a def sëriñ bi mi ngi fi boo ko yittewoo boo ñëwee mën koo gis waaye ñi ngi sàkku képp kuy ñëw bu fekkee ni politique la yëkkati na nga fexe ba la ngay organiser nga defe ko feneen fu dul Touba bu fekkee da ngaa ñëw nag siyaare sëriñ bi yëkkati la wala waxtaan ceeg sëriñ bi wala ñëw am loo séq ak sëriñ bi ngeen war koo jëflante muy buntu kër boo mën a tabbi si Touba te loolu yëkkati la loola de nun am na ak yow benn wax am na ak yow benn xarma yàlla li nga xam ne daal moom lañ bëgg a waggar
mooy li jëm ci activité politique. loolu bokk na ci ñi nga xam ne dañuy def ay convoi oto yu bëree bëri ànd ñu taal ay lampe taal ay sirène topp mbedd mi fu ñu romb nit ñi tàccu ñi yuuxu loola loola politique la boo xam ne day xajamal li nga xam mooy bëggu sëriñ bi. ñi nga xam ne dañuy dajale ci seeni kër walla ci ay barab dajale fa ay militants woo fa ay responsable politique ñu toog fa di fa def ay jataay di waxtaan suñu sañoon ñooñu day buñ soxlaa lu mel noonu dem defe ji ko foo xam ne ayi wuñ ko fa waaye nañ ñu dimbali ba ëtt Touba gii bu fi kenn woote ci sa kër mbaa ci sa pénc mbaa ci sa roq loo xam ne am ndaje la moo xam ne dañ fay daje di wax politique. loolu ñu ngi koy sàkku ci ñi nga xam ne ñoo nekk Touba. ñuy sàkkoot ñi nga xam ne dañuy def ay meeting wala ñuy def ay marche wala ay débat wala lu jëm ci wàllu activité politique ñuy ñaan ngir jëmmi sëñ Touba Cheikh Modou Mountakha képp ku bëgg a def loolu na ko sëñ Mountakha waxe woon rek Mbacké ngi fi feneen a ngi fi nga bàyyi say militant Mbacké bàyyi sa caravane Mbacké ñëw siyaare sa sëriñ sàkku mu ñaanal la nga delluwaat fekkaat say militant wala sa caravane dem defi sa activité politique foo xam ne kenn du la ko aaye kenn du waaye képp koo xamante ni ki yaa ngi ñëw bëgg a jalgati loolu wax dëgg yàlla danañ dikk nag tere la ko te bu boobaa teg nañ ci ay daan yoo xam ne yaakaar naa ni duñ ko tudd fii waaye diis na diisaay boo xam ne ndax ñun danañ taxaw temm si li bëggu sëriñ bi mu am te bëggunoo du yob kenn bu nu sañoon loola du am kon loola maa ngi si soññ mbooleem koo xam ne kii yaa ngi yëngu si politique yaa xam ngay responsable politique nekk si Touba yaa xam ngay responsable politique nekk sa Ndakaar wala feneen di ñëw Touba di fi wut si yaa xam nga yor ay militant fii wala ay mouvement politique si biir dëkk bi képp ku fiy yëngu si wàllu politique ay affiche ak ay traag ak yooyu yëpp bëgguñu ko fi taf bëgguñu ko fi teg ay son bëgguñu ko def caravane bëgguñu ko organiser ay meeting bëgguñu ko organiser ay réunion suñu sañoon ñi koy def nañ ko defe ci Mbacké Bawol loola ñu ngi si soññ suñu bopp di si soññ ñëpp. li si dolli ko mooy football bi sëriñ bi wax na ne football lu ko naqari la te loolu ko naqari kat nun taalibe yi rek noo koy def si dëkk bii kon ñi ngi ñaan di sàkku si ndaw yi ak mag ñi ndax léegi-léegi nga gis ay mag yi jëm ñoo koy def jël ay terrain aménager ko organiser ko di fa def ay match yooyu ñu ngi sàkku si ñoom ngir jëmmi sëñ Touba bu mënta ñàkk nañ ko defee ci feneen foo xam ne fi aayiwuñ ko fa waaye daal ab taalibe war naa rus sëñ Touba aaye dara ci dëkkam bii nga ne ab taalibe laa sëñ Touba rek laa yaakaar ne maa lank fettirlu di ko fi def kon leneen lu nit ba fu nit bàyyi koo wax la dara lu jëm si yoon wi yow su boobaa amul loo ko tontu ndax yow yaa njëkk a weddi li nga xam ne mooy bëggu sëriñ bi yooyu mooy yi nga xam ne mooy yi sëñ bi wax ni bokk na ci li ko gën a naqari li si dolli ko mooy njàngale mu wuteeg njàngalem sëñ Touba kenn ku ne xam na ko loolu mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw di weddi sëriñ bi di weddi njàngalem sëriñ bi li sëñ Touba daj ci lislaam li sëñ Touba daj ci diine fi sëñ Touba jaar ba samp lii dundam gépp mu sacrifié ko ngir jaam ñi am jàmm te ba muy ñaan waxul murid yi waxul ak njabootam mbindeef yëpp lay ñaanal la mu liggéey ba mu agsi fii képp ku jàpp ni loolee da ngay ñëw nekk biir Touba gii di fi dund di fi jariñu ba noppi di dox doxu bëgg koo weddi bëgg koo jalgati di ko jaar nag si suuf muy di influencer ay xale di leen manœuvrer di leen endoctriner si loo xam ne wuute nag njàngalem sëñ Touba ñu di weddi seen i baay di weddi seen i kilifa di weddi seen i ndey loolu képp ku nu dajeel nga def ko bokk na ci faute majeure yi nga xam ne ku ñu gis nga def ko loola incha allahu danañ waxtaan ak yow ba loolee incha allahu nga bàyyi ko. yeneen yi nga xam ne nag yëpp sëriñ bi wax na ko sëñ Bada dina ko lim léegi incha allahu yooyu yëpp bokk na ci li sàmm war may Touba ndax nit ñi dañuy bàyyi koo fu ne di ñëw Touba bu dee jigéen bu jógee Ndakaaru di ñëw day muuru sol lu jot ne Touba laa jëm mooy Touba xam na ni lu yiw rek ka fi am kay jógee Ndakaaru nag war ma defar boppam ba war mawu ñëw Touba dikk bu ne cëpp yem si koo xamante ni kii fii la nekk waaye xotti war ma ja kookee xam na ni jëriñul dara sëñ Touba ko jëriñ waaye moom njukkalul sëñ Touba loolee nag nañ fexe ba gàcce googu bu mu ñu dal mukk kon loolu xam naa si bañ a guddal bokk na si kàddu yi nga xam ne moom la ñu bëggoon a jotal li si des dañuy jox sëriñ Bada su ko defee mu jottali kàddu yi mu si war a jottali li bu noppee sëriñ maam Cheikh moom it jottali kàddu yi ñaanal nu su ko defee nu yeewee ko waaye daal ñëpp xam ni
waaj xam ni incha allahu suba war nañoo tàbbiwaat ci liggéey bi ñii ñu tànn nag di limu 313 muy jëy sunu lim boobu ci Cheikh Modou Mountakha la bàyyi ko jëm ci jaar ci Serigne Bassirou Mbacké mu Serigne Abdou Khadir moo digle ñu tànn 313 muy limu jëy sunu lam sa jublu nag ñun sax xamuñu ko moom moo ko xam waaye yàlla na nu barke bi dal barke maam Cheikh Fall mooy ñii ngeen gis ñu sol tënu yii kenn ku si nekk dañ laa defal ak tàggat fexe ba li sëñ bi bind si téere bi bëgg ko dañ laa tàggat ba ñu jàpp ni yow ni ko sëñ bi bëggee déggee nga ko ni ko sëñ bi waxee te am nga yéene jëfe ko ni ko sëñ bi bëggee ñooy ñii ngeen gis nii ñu taxaw ñoom ñoo fas yéene daje ak suñu bokki taalibe ngir laabirinte ak ñoom nag duñ yor jaasi duñ yor fetal duñ yor yet duñ yor kuur danañ ñëw ni ko sëriñ bi bëggee ñuy ñaan yàlla ñoom élan bi ñu jógee yàlla nañ fekk élan bu toll noonu si ñiñ jëm si ñoom waaye képp ku taxawit bëgg gàllankoor loolee faw danañ taxaw maslaa ak yow ba liñ ko bëggee nu amee ko ni ñoom nag waajal nañ leen ba waajtaay wi ñoom ñi yore groupe d'intervention yi bu ngeen tàbbee si terrain bi ñoom danañ xam ni ñii waajal nañ leen waaye nag nu xam ne jóguñu ngir yox-yox yi duñu maslaa tamit li nga xam ne mooy bëggug sëriñ bi maslaa bi daal mi ngi si jàppalante laabirante ba li sëriñ bëgg mu am ko waaye fetterul moom fu mu amee te maa lank li sëñ bëgg duma ko def loolee faw loolee dina am loo xam ne dana tege si sa kaw te su boobaa wax dëgg yàlla nun teguñu la ko yaa ko teg sa bopp kon nag maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp lépp lu si des nag si man la dese waaye kàddu yi moom ni ñu ko bëggee woon dégg nga maam moom matoon na sëkk ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin alhamdulillahi alqaili fi muhkami tanzilihi wa man yuazzimu hurumatillahi fa huwa khayrun lahu wa radiyallahu anhu wa radiyallahu an al-abd al-khadim Muhammad ibn Muhammad ibn Habibillah wajhal ilahi al-khailu wajhal ilahi maskani tuba abad misla ismiha bijahi khayri man abad waj'alhu ya rabbi ahabba maskani fi ardina laka walil mahishani wal ta'mi dari an al-fujuri wal fishqi wal batili fi ad-duhuri waj'al arimana ariman amina wa kun bi hafsihi kafilan damina mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bu ñu santee yàlla suñu borom tabaraka wa taala julli ci Moustapha xayru xalqillah di feddali suñu pas-pas te di ko jaarale ci murit bi nga xam ni mooy a Cheikh Ibrahima Fall Lamp moom mi nga xam ni ba mu fasanteeg Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba ca Mbàkke Kajoor ila yawmina haza pas-pas boobee day gën di dëgër kon suñu pas-pas ñi ngi koy jaarale ci murit boobee di maam Cheikh Ibrahima Fall su ko defee nag kàddu yi nga xam ni wala ayatul quran bii ñu ubbee ak abiyatul xadimiya muy mbindum cheikhul xadim mi lépp rek li muy tekki mooy ak li ñu ci jublu mooy wane ne yàlla suñu borom moo njëkk a warmaal pàkkub Serigne Touba bu tedd bi cheikhul xadim tam jël xalimaam bind ci yaxal ci fonk goo xam ni fonk na ko dëkk bi ak ni mu li mu bëgg mu mel ko ba ñaan ko boromam ci xasidaam gi ñuy wax Matlabul Fawzayni li nga xam ni it dafa bëgg ñu sàmmal ko ci dëkk bi te moytu mu bañ fee am lépp mu bind ko ci téereem bu tedd boobu di Matlabul Fawzayni mooy abyaat yooyu nga xam ni moom ngir dégg mu ubbee ko waxtaan bi ci loolu nag kon loolu li muy tekki mooy ñor googu nga xam ni moom la dëkk bii di Touba ñor Serigne Touba radiyallahu taala anhu ci la Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké sukkandiku ba jël liggéey bu màgg bi dénk ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp te kenn génn ci ak mboolem murid yi nga xam ni ñoom la seen maam ya àndoon wala seen bàyyee àndoon ak Serigne Touba ci liggéeyam bu màgg boobee loole rek nag la ñu Cheikh Mouhamadoul Mountakha bëgg a dimbalee ba tax mu jëlaat liggéey bii di sàmm war may Touba teg ko ci loxo sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñu jiite ko waaye ñu ànd ko ak ñëpp ci loolu nag ñu leen di xamal ni am na fi ab diir ni ko Serigne Dame Soda waxe boo xam ni dafa mel ni dañ ni tekk waaye tekk ji nag tekk la woon ju ne ci kaw
waaye ci biir nag ab yëngatu bu mat sëkk la àndaloon ndax bi ñu sóoboo ci liggéey te sëriñ bi sant ñu ko te sàkku ñu def ko ci anam goo xam ni day ànd akuk dal te xat du damm deret du tuuru ñu ciy doxal ba mu yàgg ñu yëg ne am na ñoo xam ne dañoo jug raaxaloo ci liggéey bi te bokkuñu ci ñi nga xam ne ñoom lañ ko doon defloo dem nañ ba saytu ci ne am na sax carte yi ñu joxoon waa intervention bi ñuy dem ci terrain bi am nañu ko falsifié ba yore ko di ci def loo xam ne bokkut ak li ñu leen sant kon loole nag moo ñu sóoboon ci ñu defoon ab lël ngir jubbantiwaat loolu ak seet nan lañ koy sécuriser ba ñi ciy sóobu te seen yoon nekku ci wala ñu cay def lu méngoowut ak li ñu leen sant ñu xam loolee nan lañu koy lijjantee loolu nag jural nañu ñu def ab lël boo xam ne def na ab diir ci biir lël boobu nag xool nañ ñoo xamante ni seen xam-xam ci wàllu zahir ci wàllu gii ñu sëriñ bi liggéeyloo dañ caa am xam-xam boo xam ne xaj na ñun amuñu ko ca ñu lëlu ak ñoom ñu jël xam-xam boobee sotti ko ci murit yi nga xam ni mooy ñii sëriñ daam doon wax te ñu sol gilet yi taxaw ci suñu ginnaaw di toll ci limu 313 muy limu jaysu ci bi nga xamee ni sëriñ bi moo sàkku ñu tënk ko ci lim boobu ku ne xam ne nag lim boobu am na solo lool ci taarix ñooñu nag nañu xam ni mbooleem li nga xam ne mooy waajtaay yi ñu leen war a waajal nañ leen ko mbubb yi ñu sol tey muy gilet yi mooy yi nga xam ne moom la ñuy tàbbee ci biir liggéey bi ànd na ak ay carte yoo xam ni carte yu professionnel la yoo xam ni bokkut ak yi nga xam ne moom la ñu njëkkoon a yor te am ñoo xam ni def nañ ci ay tappale ba yor yu ni mel yii nag waajal nañ ko ci anam boo xam ni wóor nañu ne loolee du ci mën a am kon képp koo xam ni nit dikk na ci yow di liggéey ci Warmay Touba ji na nga xam ni tënk nañ ko ci aw doxalin woo xam ni lenn luy nuroo ako jalgati wala lenn luy nuroog lu safaanoog bëggug sëriñ bi loolee doo gis ci jëmmam mu di ko def xaajale nañ leen ci ay xeeti kuréel yoo xam ne ñenn ñu ci nekk am nañu njiit yoo xam ne ñoo leen jiite diriger leen di leen teg ci aw yoon woo xam ni duñu ko génn mukk ñoom ñooñu it waajal nañ leen ñoom li leen jiite seen waajtaayu bopp woo xam ni waajtaayu kawe la kon ci ñoom la ñuy tàmbalee muy lim bii di jaysun di 313 bi nga xam ne ñoom la ñu yabal ci terrain bi ngir ñu jëfandikoo li nga xam ni mooy doxalin yi ñu bëgg ñu doxale ko ba liggéey bi dëppoo ak ni ko sëriñ bi bëggee ci ñoom ñooñu nag amut ci kenn koo xam ne sañ naa génn doxalin woowu waajal nañ tamit ku ci ko génn ci doxalin woowu la nga xam ne moo ci war a tege ci sa kaw ci ay daan kon ñii nga xam ne ñoom la sëriñ bi jaboote muy sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend te ñu teewal ko ci jëmmi dëkk Touba bi nga xam ne kenn ku ne ci ñoom dafa mel ni jëmmi sëriñ bi moo waroon a jug demal boppam ci dëkk bi saytul ko li ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha di liggéeyloo nga wuutu ko ca kon képp koo xam ne jug nga dugg ci biir dëkk bi bokk ci lim bii ñu tànn te tàggat leen na nga xam ne jëmmi sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend moom nga porté kon na nga xam bu baax a baax ca la nga xam ne moom lañ la tàggat te nargan la ca nga fas yéene nekk te bu ko génn benn yoon leen la ci dolli ko muy ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal dëkk bi ñuy taalibe Serigne Touba yi nga xam ne ñu nag ñoom ñoo yam képp ci dëkk bi yaakaar Serigne Touba te bëgguñu lu dul ngërëmul Serigne Touba ñun ñëpp ni ñu ko bëggee di ko wut ñoom ñooñe noonu la ñu fekk muy seen itte ñu di ko wut ñooñe nag Serigne bi mi ngi leen di tàllal loxo di leen xamal ne liggéey bii ñun ñëpp ñoo ko seet dafa mënta ñàkk nag am ñenn ñoo xam ne ñoom ñooy jiitu ni Serigne Saliou waxe woon ne dëkk bii di Touba de amul kenn koo xam ne jàpp na ni kenn du fi nekk di fi def loo xam ni lu neexul Serigne bi la te di ko def ci sa tayeef kon day mel ni ki ñu umpale rek wala ñu ñàkk xam la ndax dëkk bii nga xam ne Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu mu tedd ma mi ngi fi tëdd ak murid yi nga xam ne ñoom la sol ci seen jëmm ay ngërëm ak leer ba ñu fees dell jàpp naa ni ku manoon sax doo fi dox sa tànk waaye bu fi amee it sax da ngay raam defe naa ni nag loolu ñun ñii yaakaar Serigne Touba te ñooy ñi dëkkee dëkk bi kon ku ci def loo xam ne wuute na ak loolu njuumte moo la ko yóbbee waaye du sa tayeef kon Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend mi ngi tàllal loxo mbooleem ñi nga xam ne ñoo dëkk bi di leen xamal ne liggéey bii ko Serigne bii liggéeyloo mi ngi ciy woo ñëpp te bëgg ñu àndandoo doxal ko ñun ñëpp su ko defee nag am na commission yoo xam ne ñoom la ñu tënk ngir ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo taawu liggéey bi te nekk ci kanam Serigne daam dikk na ci dañ koy gën a leeralaat rek ndax Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend mi nga xam ni moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall moo nekkal boppam président bi nga xam ne moo jiite liggéey bi ngir itteel gu mu ko itteel ak ñor gu mu ko ñor jël nag Serigne Daam Sooda mii ci sama càmmoñ def ko mooy ki nga xam ne moom mu ko jëmmal ci liggéey bi dox digganteem ak Serigne bi ci la nga xam ne mooy ay yitteem ci lu jëm ci liggéey bi ak digganteem ak maanaam murid yi nga xam ni mooy ñi mu dénk liggéey bi te ñooñu ñam ca jiital mooy seen kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci buntu kër doomi maam Cheikh Ibrahima Fall yi di ay xulafaa
ak mboolem cheikh yi nga xam ne ñoo àndoon ak suñu maam Cheikh Ibrahima Fall ñooñee ñoo tànn seeni ndaw yeleen doy andi leen ñoom la ñu boole tënk ko muy lim bii nga xam ne ci la ñu tànn ba mu mat 313 yooyu. sëriñ bi nag bi mu nekk jëlee sëñ Daam Soodo moomu doxale ko ci loolu dafa def sëriñ Assane Fall moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall mu nekk secrétaire bi nga xam ne moo jiite secrétariat bi mu ànd ak sëriñ Ousseynou Fall rakkam ak sëriñ Baye Ndam Fall moom soxna Mbène Fallu ak sëñ Mortala Fall ak sëriñ maam Cheikh Fall moom Baye sëriñ Assane Fall ak sëriñ Mortala Fall moom sëriñ Abdou Chakour Fall ak sëriñ Fallu Fall moom sëñ Aliou Fall Mbawor ak sëriñ Abdoul Ahad Fall moom sëñ Modou Maam Fall moom maam Saliou Fall ak man seen ndongo si ànd ci seen biir ci liggéey bi di Bada Fall mu sëñ Daam Saliou Daaru Xafoor ñooñu ñooy waa secrétariat bi su ko defee itam am na commission boo xam ni mooy wàllu ñooy trésorier yi ñoo yore wàllu xaalis loolu sëriñ Amdi Fall moom sëñ Talla Modou Mbenda moo ca nekk ak sëriñ Bassirou Fall moom sëñ Cheikh Fall Cokke moom sëñ Mbacke Fall ak sëñ Fallou Fall moom sëñ Talla Yacine yi ci des nag day mel ni dañuy tudd rek boppu commission yi mu mel ne ñetteelu commission bi kon mooy commission bi nga xam ne mooy communication man mii di wax ak yéen man maa ca nekk ak ñi ma ko àndal ñëpp. juróomeelu commission bi mooy commission supervision bi nga xam ne sëriñ Abdoul Ahad Fall moom moo ko jiite mu Daaru Xafoor juróom-benneelu commission bi mooy commission coordination groupe intervention yi te sëriñ Bachirou Fall moom sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye nekk ca bopp juróom-ñaareelu commission bi mooy commission médiation ak relation extérieure Baye Ndam Fall moom soxna Mbène ak sëñ Mortala Fall moom moo ko jiite juróom-ñetteelu commission bi mooy commission coordination kër maam Cheikh Ibrahima Fall bii nga xam ni lépp loo xam ni ab lijjanti la buñ fi indi ñoom ñoo koy saytu kooku Cheikh Moustapha Fall moom sëñ Fallu Fatikan moo ko jiite ak ñamu àndal juróom-ñeenteelu commission bi mooy commission discipline boobu it man nañ ni suñu kilifa yu mag yi ñëpp a nga ca biir Cheikh Baye Fall ma nga ca Baye Ndam soxna Mbène ma nga ca ak mboolem nag ñi nga xam ni ñoom ñooy kilifa yu mag yi nga xam ne ñoom ñoo ngànk liggéey bi fukkeelu commission bi mooy conseil des sages mooy mboolem koo xam ne ab xalifa nga ci kër maam Cheikh Ibra Fall wala ngay ab xalifa ci kër ci seex si àndoon suñu maam Cheikh Ibra Fall yaa ngi ci biir loolu ak nag suñu doom yi nga xam ni ay doom lañ yoo xam ne siinub taxawaay kenn ku ne xam ne ne mate na ko sëkk bu ñu tuddee ci biir kër gi ku mel ne sëñ Fallou Fall moom sëñ Mbacke Fall moom sëñ Modou Mbende ca la bokk ak ñu mel ni moom ñi mu ko séqal ñu mel ni sëñ Fallou Modou Aminta sëñ Moustapha Mbar ak ñooñu ñëpp rek ñi ngi ci biir ay sëriñ Cheikh Fall digal mbooloo mu yaatu la waaye bu ñu ci tënkee ñooñu rek danañ mën a yóbbaale ña ca des ak sëriñ Fallou Fall sëñ Cheikh Fall Khadim ñooñu ñëpp ñi ngi ci biir ba ci sëñ Cheikh Bintou Fall damaa bëgg rek ñoom ñu xam ne ñoom seen mag yooyu ak ñenn ñi rek ñoo yóbbaale ñi ci des waaw fukkeelu commission bi ak benn mooy commission bi nga xam ni ñooy yore wàllu logistique waaw te Baye Ndam soxna Mbène jiite ko lu fi nekk ci oto yi nga xamante ni bii Cheikh Mamadou Mountakha jox nañu ko bi nga xamee ni moom liggéey bii loolu liñ ciy déggee mooy liggéey bi moom mooy ki ci jiitu ñëpp moo ci man ñëpp itteel na ko te ñor na ko ndax fi bàyyi maamam ju baax ja tegoon dëkkam bii di Touba foofee rek la jàppe dëkk bi mi ngi ciy def li mu man lépp ndax la ca jiitu mooy xam ne lii moo yell ci dëkk bi mu taxaw temm ci ñu taxawoo nii dëkk bi yëmut ca loola nag alalam mooy lu jiitu ci liggéey bii jël na ñeenti oto jox ñu ko boole ñu ko Cheikh Mouhamadoul Bachir moom it ñi ngi koy ñaanal sama borom sàmm ko te defal ko wér ndax taxawaayam ci liggéey bii nga xam ne moom la ñu sëriñ bi di liggéeyloo seetaan ñu benn yoon ànd na ko ak ñun guddi ak bëccëg suba ak ngoon lépp lu ñu jaaxal danañu delloo ci ak dal lijjanti li ñu ko ci am xel ak xam-xam bu mat sëkk kon yàlla na ko yàlla sàmm te aar barke Cheikhul Khadim kon Cheikh Mamadou Mountakha moomu oto yooyu muy joxoon ak mboolem matériel boo xam ne dafa aju ci biir war may Touba commission logistique ñoom ñoo ko yore sëñ ni ma ko waxee léegi sëñ Baye Ndam moom sëñ Mortala Fall jiite ko ak sëñ Fallou Ndiam muy sëñ Fallou moom sëñ Mbacke Fall moom sëñ Modou Mbène waaw bu ko defee am na beneen commission boo xam ne dama ko jëloon mooy commission mooy ñi nga xam ne rek ñooy wàllu commissaire au compte yi loolu sëñ Fallou Mbawar la ak sëriñ Ousseynou Fall nga xam ne seen xam-xam màcc na jëm ci loolu ñoom ñoo ci nekk ak ña nga xam ne ñoom la ñu koy àndal kon loolu mooy li nga xam ni moom lañ doon leeral ci wàllu commission yi
su ko defee nag kon ñuy delluwaat rek di soññaat suñu bopp bu baax a baax di soññ itam mboolem population bi nga xam ne ñoo bokk dëkk bi ñu xam ni li ñu sëriñ bi liggéeyloo mënuñu koo def mukk te ànduñu ko ak ñoom mboolem seex yi nga xam ne ñoo àndoon ak sunu maam Cheikh Ibra ca ëttub sëriñ Touba radiyallahu taala anhu ba di sàkku ngërëm ñoom ñëpp sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend mi ngi leen di tàllal loxo li leen xamal ne ñoo bokk liggéey bii mi ngi leen ci bàyyi xel di ci bàyyi xel seenu njaboot ak mboolem imam yi ak délégué de quartier yi chef de quartier yi mboolem ñi jiite mbootaay yi bàyyiwuñu kenn nañu xam ne daal dëkkub sëriñ Touba bii kenn ku ne ci ñun gëm nga ni boo faatoo buñ ne la jëyi ci sa bàmmeel yaa ngi fay yaakaar Serigne Touba te gëm nga ni dana la fa fekk kon li nga xam ni moom lañ koy warmaale ci dëkkam bii noo ngi ciy fës yéene sóobu suba insha allahu rabbi te fës ko yéene ànd ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ ko seqal ñëpp bàyyiwuñu kenn su ko defee nag li ñuy daanale suñu kàddu foofu mooy ñu xam ni saytaane dafay koo xam ni ku bari doole la te yàq ak yàqale rek moom mooy liggéeyam bañ na ko ba Serigne Touba dane laa taamunu makaida shaytaani qabla firaaxi ruuhi lil abdaani nee na li fekk suñu ruu yii mi ngi ànd ak suñu jëmm yii di suñu yàpp yaram bu ñu naagu ci ne mën nañu mucc ci saytaane lam ca wax nag moom dafa wax ne inni jaxaltullaha rabbi yaxul bayni wa baynahu isaliya yashul nee na man nag sama borom laa jël doxale ko sama diggante ak moom segam moom moomee nag moom moo koy muslu te mucc ca bu yàgg rawatina ñun ñi nga xam ni ay niti ordinaire képp lañ ndax nee na li annahu kalbun alayka salata mawlaaka fastain bihi wa axlata nee na saytaane dafa mel ne ab xaj la boo xam ne yàlla moo ko jël xiir ko ci jëmm ji kon ci moom sunu borom rek lañ ci mën a musloo ba mën caa mucc loolu nag li ma ci jublu rek mooy ñu xam ni lii sëriñ bi bëgg lu mën a am la waaye bu ñu toppee saytaane rek dañuy galfan ba jàpp ni dafa mënta nekk sëriñ Saliou waxoon na ko dani saytaane bu bëggee yàqal murit bi ci digganteem ak sëriñ bi du ko jaar ci xeeb sëriñ bi wala wàcce darajey sëriñ bi waaye nee na fi mu koy jaare mooy yëkkati darajey sëriñ bi su sëriñ bi santaane nga ni sëriñ bi kat nañ ko bàyyi muy sëriñ bi te ñun ñu di donga li mu santaane moom rek moo ko man nee na bu boobaa man lay yàqal te yëgoo mu teg ca misaal ne mi ngi mel ni bu sëriñ bi ne nañu dem ci ginnaaw kër ga buub ko ña jug jëm ca bari tax nga ne jëlut may dem ndax ñay dem danañ ko mën a def kon nee na nga jàpp ni amoo ca dara ndax soo demee la nga cay def mooy la nga ca am kon ñun ñëpp muy ñun ñii ko sëriñ bi teg ci suñu loxo ak ñi dëkk bi ñoo ngi ànd fas yéene wax ba waxaaleel waa dëkk bi sax ñu fas yéene àndandoo ñun ñëpp jug taxaw temm ci li sëriñ bi bëgg ñu fexe ba mu am ko ndax sëriñ bi li mu bëgg lépp ñaan na ko boromam te boromam defal na ko kon yal nañu sama borom defal tawfeex ak ndimbal ba ñun ñu doon ñi nga xam ne la sëriñ bi bëgg ci suñu jëmm yi lay jaare wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sant sëriñ bi bu baax ci tawfeex gi ñu defal ndax jotaay bii ñu toog tey ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk wàllu yoon ci dëkk bi ñu ngi toog ci suñu biir xëy na sax am na ñu leen ràññewut waaye ñoom dañoo am ndigal ndax Touba dëkk bu spécial la boo jaaree si buntu commissariat bi da ngay gis ñu bind commissariat spécial de Touba loolu moo doon sababu sëriñ bi ndigal lii ba mu koy jox dafa woo mboolem ñi nga xam ne ñooy kilifa yi jiite wàllu sécurité si dëkk bi jox leen ndigal nu ànd ak ñun liggéey bii mu doon àndandoo boo xamante ne bii moom bañ ko tàmbalee ba léegi lépp parfait ba tax na lépp lu ñuy def dana fas yéene ànd boobu ñoom muy lii nga xam ne moom lañ fas yéene tàbbiwaat si liggéey bii loolee digtal nañ ko ñi nga xam ne ñooy kilifa yi si wàllu police ak gendarmerie ba nu xam ko ba si seeni kilifa ña nga xam ne ñoom ñoo leen di liggéeyloo ñoom ñëpp ba xam ko ba am nañ yéene am pas-pas ànd ak ñun si liggéey bi kon ñuy jottali ay cant ak i ngërëm si turu sëriñ bi jëm si ñooñu nga xam ne ñooy force de sécurité yi nekk fii fi Touba te sax si lii nga xam ne mooy doomu sëriñ bi seen ndaw teew na fi wax naa ko léegi ñuy doole di sant ak gërëm it ki nga xam ne moom la suñu borom teg dëkk bi si loxoom muy maire Touba di Abdou Lahad Ka kenn ku ne xam na ni sëriñ bi keroog ba muy jox oto yii dafa wax ni li jëm si carburant bu koy doxal boole naa leen ak sëriñ Abdou Lahad Ka moom mu jaayante ni weer wu jot danañu jox junniy litre si gasoil ngir ñu di ko def si oto yi di mën a liggéey lu ko jiitu it am na lu bari loo xam ne séqoon nañ ko si ab liggéey tàmbali woon ko tey marché bee barrière yi ñu fa tàmbali woon
incha allah fas nañ ko yéene àggale ak mbooleem bërëb yi nga xam ne war nañ faa intervenir di ànd si ak ñoom ñu am yéene defar benn partenariat boo xam ne waxuma sax partenariat waaye àndandoo la boo xam ne dañ koy ànd si ndigal li nga xam ne mooy bàyyi ko Sëñ Tuubaa tey defar dëkk bi xam naa li si dolliku mooy ma fàttali ne liggéey bi dafa am ñaari pàcc dafa am benn bi nga xam ne mooy wàllu sécurité kenn ku ne xam na ni war ma ji li si ëpp sécurité la waaye mooy li nga xam ne moom la ñuy sàmm am beneen pàcc boo xam ne nag moom dafa jëm si wàllu ñoŋal bërëb yi nga xam ne ñoo nekk si dëkk bi mooy leeral mbedd yi leeral bërëb yi nga xam ne ñoom dañ koo fat wala dañ see jëfandikoo noo xam ne sago dañ see topp seen sago te sëriñ bi tàmbali woon ko sa gaar ba muy ab joxoñ boo xam ne bii defoon na ko ñu tàmbali woon ko sa gaar ba muy toj gañ tojoon gaar ba jàll ba si corniche bi ba si marché Ocass loolu day liggéey boo xam ne dafa bokk si sàmm war mi Touba te sëriñ bi bàyyi ko si sunu loxo ba léegi mu doon loo xam ne waruñu ko bàyyi ginnaaw waruñu ko fàtte xam naa li si mujj mooy garab yi nga xam ne doon nañ ko jëmbat muy reboisement bii ñu doon def si corniche bi gannaaw ba ñu dindee garab yi ñu jëmbat ñu defaat ay xay sàkk woon nañ sax si ñi nga xam ne ñoo dëkk uuf garab yi ñu farlu si di ko arrosé ak di ko toppatoo waaye ñàkkul yenn yoo xam ne sàggante tax na mu loru yooyee bokk na si li ñu fas yéene jëkk saafara bu ñu jugaatee tàbb si liggéey bokk na si nag li nga xam ne moom la ñu jëkkee mooy wàllu marché yi ndax sëriñ bi marché yi da see amoon ak jaaxle lool yaakaar naa ne sababu liggéey bii bari na si loo xam ne si foofu la bàyyi ko muy occupation anarchique boo xam ne dañ ko def ñu marché yi ñu nekk sa anam yoo xam ne tey bu jiyee amee ñi nga xam ne ñooy wallu du ñu am sax fu ñu jaar ba wall loola moo doon sababu sëriñ bi digle woon ñu yaatal bërëb yooyu tàmbali woon nañ ko si marché Ocass incha allahu daanu ko wéyal ndax ñoom am nañu yéene ànd ak ñun dox googu yi ñoom waa marché Ocass muy marchand ambulant yi ak commerçant yi ba am na jéego ñu si doxal fa sëñ ko yéene ànd ak ñoom wéyal ko marché Maam Seynabou Ndiaye bële nga xam ne dafa ñoom dañoo dellu sax si kaw tali yi fi camion yi di jaar nga xam ne camion bu dérapé wala oto bu dérapé def loraange ju rëy rëy sëriñ bi bëgg nag ñu bañatee xaar ba jiyi am ñu topp si di wax waaye ñu jéem a fexe ba fagandiku si loolee loola mooy saw sëñ bi wax ne fépp fu danger mën a am nañu jéem a taxaw tem si faggandiku sa loola ba bu mënta ñàkk buy am doon loo xam ne lu oyof lay doon kon ñu xam ne marché yi déguerpissement yi nga xam ne moom lañ doon def incha allah dañ koo fas yéene wéer muy pàcc bi jëkk si wàllu wormay Touba ñu teg si nag lii nga xam ne mooy tere sëriñ bi jëm si wàllu doxalin yi nga xam ne nit ñaa koy dox wala melokaan yi nga xam ne dama koy tënk rek si ñetti benn minute su ko defee ñu xam ko activité politique loolu waxoon naa ko sëriñ bi dafa wax ni bokk na si li ko gën a naqari leeraloon naa ni kuy yëngu si politique na ko sëñ bi waxee woon na nga dem foo xam ne fi kenn du la ko aaye waaye Touba bëgguñu fi caravane bëgguñu fi meeting bëgguñu fi ay réunion bëgguñu fi ay tàccu nit ñi topp di def ay kii yooyu yëpp sëriñ bi wax na ni képp ku ko bëgg a def na nga ko dimbali ngir jëmmi sëñ Touba defe ñu ko feneen loolu tënk naa beneen bi si topp bokk na si loolu nag ku ko def moom daan yi jël ñu di ko wax beneen bi si topp mooy nit ñi di toggoo jigéen ñi nit ñi di toggoo jigéen ñi si jakartaay loolu ñaaw na lool sëriñ bi nee na image bi ñaaw la loolu nañ ko aaye ñu ngi sàkku ña koy def ñu bàyyi ko te ñiy togg góor it nañ xam ne ñuy togg ndax agression yu bari léegi mi ngi am si nit ki jakartaay togg ki si ginnaaw di këf yëfi jàmbur ñuy daw ba loola naxsaay yooyu yëpp nag yéen ñi yor jakartaay yi da ngeen gën a fagaru ba kuy yàq tàbbi seen biir loolee kookee bañ a am ndam li si doole lu mooy yokku karaw loolu moom sëriñ kilifa yi aay nañ ko ba tey lu jëm si wàllu ay mèche ay greffage loolu tamit bokk na si li nga xam ne ñu ngi ñaan suñu bokk soxna yi ñu tàqali ko ak moom ndax bu bëgguk sëriñ bi te ñoom lu sëriñ bi bëgg rek si lañ war a nekk ñu ngi sàkk ñu bàyyi ko yëre yoo xam ne dañu koy fànt nag ba mu weesu ab boobu
waxuñu fant boo xam ne bii ak si boobu waaye yére bu ñu fant ba mu weesu óom nga xam ne say pooj day feeñ loolu dañ koy aaye pour ko gis danañ la teg si danañ la soññi ngir nga bàyyi ko ñiy jëfandikoo drogue pour ñu si jàpp si loolu danañ la jébbal gendarmerie wala police ñoom ñu def li war si yow loolu ñeel na tamit ñi nga xam ne jàpp nañ leen si xeeti yamba ak ñi nga xam ne dañ leen a jàpp si ak sàcc boo xam ne da ngay beru di ko def wala da ngaa am ñoo àndal di ko def wala da ngaa jëfandikoo ay ngànnaay wala ay pexe loola ñun danañ la jàpp teg la ci loxo ñi nga xam ne ñooy police wala gendarmerie nga su ko defee ñoom ñu def si la sawar li jëm si wàllu tux cigarette ak pon kon si jàpp am na daan yoo xam ne daañu la ko teg su ko defee daan yooyu moom da nga ko def li jëm si wàllu xërëm la ñu wax loolu am na luñ ci defoon léegi ak leeral xërëm mooy ñiy jëfandikoo loo xam ne lislaam nanguwu ko lu xaram la lu mel ne di jëfandikoo ay deret rek di jëfandikoo ay xeet yoo xam ne yu xaram la xam nañ ko loolu nag bokkul ak ñun lii ñu xam ñi nga xam ne dañuy yor seen i xaadim di xaadim wala yor seen i cumbu fa xeet yooyu loolu fii lañ ko fekk te ñëpp a ko yittewoo di ko jariñoo loolu waxuñu ko waaye ku fi indi loo xam ne daal lu xaram la lu mel ne ay jàllanga ki fétichisme daal loolu xam nañ ko ñu koy def xam nañ ko loola dañ koy aaye comme si jàpp dañ la teg daan yoo xam ne wax dëgg yàlla dina xaw a ñiy jëfandikoo a sàngara loolu xam ngeen naka jekk des ko fi aaye ñi nga xam ne ni dañuy jaay seen bopp te ay góor wala ñuy sëy si seen biir di ay góor muy homosexualité loolu xam nañ ko loolu moom daje nañu moom fii ay yoon loolu moom ñu ngi ñaan yàlla bu mu amati mukk seetlu na ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo am tëgg mi dafa bokk ci li sëñ bi tere muy tëgg sabar ak tëgg kii nag ni ko sëñ bi waxe woon cant yi nga xam ne dañ koy def di tëgg ay xiin loolu bu ñu sañoon ñëpp ñu bàyyi ko te jublu si li sëñ bi bëgg rawatina nag xew yi nga xam ne bu amee dañuy tëgg ay bool di tëgg ay ndënd ñii di tëgg ay bongo yooyu yëpp wax dëgg yàlla fu ñu ko fekk bokk na si li nga xam ne ñu ngi koy tere bokk na si li ñuy tere mooy col gu yiwadi suñu ko waxee mooy col bu xat col bu gàtt col bu yaraa loola ñu ngi sàkku képp koo xamante ne kii yaa ngi si loolu nga bàyyi ko wan ko ginnaaw parce que di sol bu yiw di muur muy góor ak jigéen la ndax col bu yiwadi moom góor dina ko def jigéen dina ko def loola ñu ngi koy sàkku si ñëpp li nga xam ne mooy jaay sa bopp si wàllu jigéen muy na ma yàlla baal lu ñaaw na bon loolu ñu ngi koy aaye di sàkku kenn bañ koo defati li nga xam ne mooy ñàkke worma njabootug sëñ Tuubaa gi ñàkke worma njabootug sëñ Tuubaa gi loola si nun lay tàmbalee nun xalaatunoo ñàkke worma njabootug sëñ Tuubaa loola xalaatunoo mooy ku nu dajeel wala ku nu giseel nga bokk si njabootu sëñ Tuubaa ñun leen rek lañ seet ak yow mooy worma kon du ñu nangu kenn jóge feneen di ñëw bëgg a yàq wala nga bëgg a jaxase worma yi bëgg a suufeel wala nga bëgg a jalgate worma ñooñu nga xam ne warloon nañ ko ak Serigne Touba loolu bokk na si li ñuy aaye waaw occupation voie publique moom lañ waxoon bi ñuy wax si wàllu marché yi ak wàllu corniche bi ndax corniche bi dañ fi jaaraat defar ko te doo ñu fi jóg nag mooy di jaar si corniche bi li si sëñ bi jublu woon mu leer nañ ñi lépp lu fi ne te wuute bokkul ak loola ñu dindiwaat ko ba mu set bi kon ñi ngi ñaan booleen ko tegaat dara si corniche bi wala nga defaat ko loo wër def nga gaaw dindi ko ndax incha allah bu ñu fa ñëwee daana ko dindi ñi ngi jeexal rek suñu kàddu si di sant ñii nga xam ne ñoom la ñu jàkkaarloo muy waa presse ñii di tas xibaar yi di jaar si Serigne Fallou Gala Sylla mii nga xam ne si moom la loolu jaar ak Serigne Naar seen kuréel yi nga xam ne yéen a teg ko taxaw tem ngir lépp luy xibaar bu nu war a jot ci liggéey bii ngeen joxe ko sa na nga xam ne noonu la wàcce sa na mu gën a jube ak na mu gën a rafet ndax taskatu xibaar mën naa defar mën naa yàq waaye yéen yàq doo defar dong mooy seen yitte defar mooy seen bëgg ndax yitte jii ñu am si liggéey Sëñ Tuubaa muy ndigal lii sëriñ bi ba mu koy wax dégg ngeen ko seen bopp noo yéen a ko ànd ndax kàddu gi fu mu àgg yéen a ko fa àggalee kon nag yéen xam leen ni ñoo yéen a ànd liggéey bii lépp lu si war
njabootu Cheikh Rafal gi rek war na leen si yéen fu ngeen mën a féete nag si organe bu ngeen mën a nekk kon ñi ngi leen di sant si turu sëriñ bi tey sàkku nag ñu ànd ko ak yéen Al Mouridiyyah ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi nekk yépp mënuma koo lim organes yi mat nañ fanweer ñi ngi fi li lu ñaan di ko sàkku si yéen mooy lii di ndamul sëñ Touba muy nu egg ba si dëkk bii doo fi doxati mukk ba gis luy nuróog war ma ju ñu xotti loolee yéen mooy seen mission principale seen mission première ni mu doone sunu mission ñun taalibe yi ndax gënuñu leen a doon ay taalibe ñu ñaan di sakku nu ànd ko bokk sàmmandoo ko bokk téye ko bokk waggarandoo ko ba ni ko sëriñ bi bëggee mu amee ko ni kon foofu laay wàccee sama kaddu di jox sëriñ Fallou Galas mu introduire sëriñ Maam Cheikh su ko dee sëriñ Maam Cheikh tëj waxtaan bi ñaanal loolu nu mën a yeewee ko a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin barke borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki jullit yi bokki taalibe yi bokk yi nga xam ne ñoo maase ñun ñëpp di déglu ndigalul Sëriñ Tuuba maa ngi yëkkati ay kàddu yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci sëriñ bi ginnaaw sëriñ Ndaam Sooda doxee ci ndigalul kilifa yi wax ne sëriñ bi dafa bëgg mbooleem taskati xabaar yi nekk Touba ak li ko wër ñu maase daje fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall bi ngir mën a jottali ndigalul sëriñ Touba li nga xam ne moom la jox maam Cheikh Ibrahima Fall loolu di ak cant yàlla bu rëy ci bu ñu xamee ne sëriñ Touba mag ñu bari ñi ngi nettali naan da daan wax Baye Malick Ndiaye naan ko jëgal yëgal fere yi Baye Malick Ndiaye bu tëggee xiinam nga wax ne ki ñuy xettali tey ak ëllëg nee yaakaari jaam yi nee na loolee bu ñu yàlla dimbalee Baye Malick Ndiaye moomu am taw feex ju toll ne daan jottalil sëñ Touba may ko maqaama mi mu am ñun ñi yëngatu ci presse ñu toog bañ nañu kaay leen jottalil sëñ Touba ay kàddoom day mel na sof nañ fa Baye Malick Ndiaye sa xol yàllante woon nag presse bi xam ne mission liggéeyal sëñ Touba lañ am ak di jottali kàddu sëriñ Touba gu maam Cheikh Ibrahima Fall di wax mu jëm ci ndigal loo xam ne ki fekkoon àll bi lëndëm mu jël xeppam la gor ko ba mu leer lëndëmuk saayiram googee mu leeral ba mu demee ba lëndëmuk baatin nar cee tab bi moom la sëriñ Touba ñëw ne ko kaay leeralaat ko wa hajjatan liman bi doo fil irtada waaye wa hujjatan ala muxaalifin xadaa pakk bi nga xam ne nag mooy daj ji tànkub ku nar a xëtt ndigal yi pakk boobu mooy Cheikh Ibrahima Fall moo tax sëriñ bi jox ndigal li sëriñ Amdi Moustapha moom sëriñ Modou Mbenda mu woo ay rakkam woo ay jarbaatam woo ay sëtam woo képp koo xam ne sa bopp bi nopp buy déglu ndigal a nga ci mu ne la kaay dee ñu ànd leeralal sëriñ Touba dëkkam bii te kenn nattable wut ne dëkk bi de bi ko sëriñ Touba di leerlu lëndëm a ngi ci ndax lim ñaan ci Matlabul Fawzayni loo ca gis rek bayit wa ko topp day dàq wa ca des ba mu tàmbalee ci wa maskani salim min al fujaari wam nun ala ahli bi ma in jaari ba mu daataaka ñaan ndox muy daw daa ñaan suñu borom génneel ko saay-saay yi ne ci biir dëkk bi loolu nag sëriñ Abdou Lahad daf ci joxe woon ab bind bu leer sëriñ Abdou Lahad bi muy tere ci dëkk bi di Touba te tere bi jéggi ab dayoo daa dem ba mu yàgg mu jëli ay gendarme yoo xam ne ay xaj lañ andi leen ci dëkk bi toog ci penkub jumaa ji ñoo ñuy wër dëkk bi am ku dikk na ko xaj yi ci biir dëkk bi mu ne ko xajay xam morom ja te luy tax dëkkub sëriñ Touba bii leer ba ñu ma ca dara kon leeral dëkk bi fa mu àggoon sëriñ Touba bañ demee ba loolee lëndëm googu del siwaat la sëñ bi nag fob yëf yi yat wi jox ko sàmm bi kan mooy sàmm bi mooy maam Cheikh Ibrahima Fall mu yor yat wi ñu fas yéene jëfandikoo baat bu sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha wax sëriñ Mountakha daf ne ku baax laay waxal waaye ku bon damay jëflanteeg moom moo tax sëriñ am di wax ne ñi baax laay labiranteel waaye ñi bon damaa fas yéene jëflanteeg ñoom Baye Fall yi nag jóg wax ne buñ sañoon lii leen sëñ bi di tereloo duñ ci jàpp kenn duñ ci gis kenn loolu mooy yërmande ju yàqu buñ sañoon duñ jàpp kenn am na koy rond ngir bëgg a jàpp am na koy xool ngir bëgg a gis
ñoom nag liñ njëkk a tàmbalee mooy buñ sañoon buñ xoolee duñ gis buñ dee wër duñ jàpp kenn loolu mooy dañuy fekk nit ñi jub kon koo xam ne xëtt nga ndigal loolu ba suñ borom dogal na la ñuy tere agsi ci yow rikki waay kilifa gum mën a doon te ne ci Touba tey jàppale sëñ Muntaxa borom kër bu ne ci Touba tey jàppale sëñ Muntaxa rikki waay na nga rus a def intervention ndax boo defee intervention rek yaa ngay jàppale ab say-say te ñoom lii ñuy tere lu araam la lu yàlla tere la yonent bi tere ko Serigne Touba tere ko doomi Serigne Touba yépp ñëw tere ko ñu teg ko ci seen loxo ñu den ko tere loolu kon rikki waay képp koo xam ne jàpp nañ ci sa doom daan yan lay teg na nga ko muñ te xam ne daani àdduna moo gën daani àllaaxira te mën naa am buñ la daanee fii ci àdduna boo ëllëgee yomal fi am kenn du la daan waaye boo tooñee nag tooñ bu jëm ëllëg daanuñu la ko àdduna faw ñu daan la ko àllaaxira kon Baay Faal yi liñ ñuy dawal mooy daani ëllëg rek lañ ñuy bañal moo tax daan buñ ci teg na woyof tooy ci ñun kon daje bi moo tax sëriñ Daam Soodo lim tere yi yaakaar naa bi mu ko limee nag képp ku ci laalu dara sam xel dal na yaa ngay tëdd nelaw koo dégg aw fitam jóg ci rek daane ci la ñuy tere koo dégg mu yëkkatiwaat kàddu teg ko ci daalam nekk ci la ñuy tere faaw kii digle nag bu jógee ka fas yéene xëtt ndigal dana jóg ne ca rajo yi ne ca réseaux sociaux yi di commentaire ak a wax leneen ku ngeen ci dégg na ngeen xam ne ko fas yéene xëtt ndigal la su boobaa bu jaaree ci média yéen média yi bu ko kenn jàllale nañ ko ignorer te xam ne kii daa bëgg xëtt ndigalul sëriñ bi lii nag dafa war seex si war kuréel yi war daayira yi buntu kër yi seex yépp dañoo war a xam ne dañoo war a jàppale maam Cheikh Ibrahima Fall ndax seen maam yi ak Cheikh Ibrahima Fall ñoo daje woon Mbàkke Kajoor ñoo daje woon daa Mbàkke Bawol ñoo daje Daaru Salaam daje Touba ngir doon wut ngërëmul yàlla kañ doon wut ngërëmam nag moo fi nekk jógatu fi ñu jox Cheikh Ibrahima Fall ndigal ñoom ñëpp nañ maase sot la Cheikh Ibrahima ci ndigal li ba mu daan ko ba ko xool Touba la sëñ Touba ñaanoon waccal bihi daariyakal madina barakatan wa kahbatal masuna boo xoolee makkatal mukarrama madinatul munawwara boo xoolee Touba xam ne benn pàkk rek la kon mbokk yi kàddu yooyu moo tax Baye Fall yi woote ko fii ci ndigalul Serigne Mountakha jaar ci Cheikh Mouhamadul Basir moom Serigne Mountakha waxoon nit nag ne ñeenti oto yii sëñ Mountakha yëkkati teg ko ci loxol Baye Fall yi da ko ubbee bunt bi tey digal taalibe bu ko man nga dem jënd oto yët Baye Fall yi loolu ndigal la lu sëñ Mountakha joxe jaarale ko sëñ Basir wax na oto yi bu matoon junni doyut kon nag yëkkati naa ñeenti oto ubbee ko bunt bi di ñaan fu ab taalibe ne te mën a def ngir jëmmi yàlla nga jënd ab oto yët ko Baye Fall yi ñu jàppalee ko ci liggéey bi ndax 313 personnes kat yoo xam ne suba ngoon dañuy liggéey ku ne xam na ne ñeenti oto mun leen a séddalewu ko ci dëkk bi te dëkk bi rëy na quartier yi bari na te saay-saay si fu ne la ñuy jaar kon war nañoo am oto yu doy sëkk te baax te gaaw ñeme suuf ñeme ay ëkk ñeme ay kàmb loolu nag ñoom ubbi nañ seen i bunt képp koo xamante ne bi daal ndigalul sëñ Tuubaa yi fas nga ci yenee tàbbi jaarale ko Cheikh Ibrahima Fall jëndalub oto ñi ko man xam nañ ko ku mënta jënd ab oto te man di joxe gasoil commune bi nee nañ danañ joxe weer wu dee junniy litre gasoil waaye loolu ku ne xam ne ne doyul ki mën a participer gasoil na xam ne man na maa participer gasoil weer wu dee danaa ca dugal nangam ka mënut loola te xam ne ñii li wër ci àll bi dañoo war di añ dañoo war di reer dañoo war a bàyyi seeni kër dara la nga mën ci participation nga jox ko Baye Fall yi ñu di ko def ci liggéey boobu nga mën a waat ne yaa nga sa kër tëdd waaye yaa ngay liggéeyal Serigne Touba ci biir dëkk bi di Touba te la la ko may mooy sa wërsëg ko ne ci sa poos te boo ko joxut sëñ bi rek day dem ndax àllaaxira nangu na yóbbante waaye nangu wut yóbbaale loo tee yóbbante ko yàlla da nga ko fa fekk waaye bu dara desul lu dul dem nag doo yóbbaale dara ba ci portable bi nga yoroon kon nag nañ gaaw yóbbante suñu alal jaarale ko ci Cheikh Ibrahima Fall mu joxal ñu ko Serigne Touba kon dañuy bàyyi kàddu ni Serigne bi Serigne Maam Cheikh bi nga xam ni moo fi teewal Serigne Maam Cheikh Fall mu Serigne Assane Fall mi fi teewal kilifa yëpp waaye di wax ci turu Serigne bi nag nga xam ne bi mu dégloo kàddu yëpp moom moo ko war a tëj ñun ñëpp ñu maase déglu ko te xam ne ginnaaw tey suba la Baye Fall yi dem ci terrain bi rikki waaye kuñ fi fekk tooñu ñu la awartiise nañ leen digtal leen ko wax leen ko ngeen dégg waxaat leen ko kon nag képp koo xam ne yaa ngi ci loo xam ne buñ ko jëlee ci yow mu métti la gaawal jël ko moo gën bala ñoo ñëw ngay dem di def intervention ci benn sëriñ ndax kat sëriñ si moom tëj nañ seen i bunt ngir intervention moom fasuñu ko ci yéenee def ndax xam nañ ñii li ñuy sàmm mooy war may dëkk bi di war may sëriñ Tuubaa ji te kat fa man yuhassib hurumatullahi fa huwa xayrun lahu kon nag warmaal lu yàlla warmaal moo gën bañ gaa warmaal kon ñun ñëpp ñu maa si déglu sëriñ Maam Cheikh mu Sëriñ Assane Fall
bismillahi rahmaani rahim. barke borom Touba barke maam Cheikh Ibrahima Fall. ñoo ngi nuyu mbooloo mi yëpp di ci jiital kilifa yëpp ak mboolem mbokku taalibe yi ak mboolem autorité de police yi fi nekk ak mboolem presse bi. ñoo ngi feddali sunu jaayante ak sunu mooy ak sunu wóolu ci Serigne Touba di feddali sunu jaayante sunu mooy ak sunu wóolu ci maam Cheikh Ibrahima Fall. di dellu si rek di wax la ñu waxoon ci njëlbeen gi rek dañoo waxoon ne liggéey bii dinañ ko def ak xereñ, dinañ ko def ak fulla, dinañ ko def ak fayda, dinañ ko def ak xereñ, dinañ ko def ak yar ak teggin, dinañ ko def ak fulla ak fayda. loolu li ma ci joxe lu tuuti rek la muy luñ ci mën a sukkandikoo. dafa am benn tubaab autorité coloniale yi dañ ko def la woon benn gëstu ci maam Cheikh Ibrahima mu wax ne Cheikh Ibrahima Fall jëmm joo xam ne la ju jox orma autorité coloniale yépp la, waaye nag mbiram lu jara tey la, mbiram lu jara tey la. ndax sëriñam boobu di Ahmadou Bamba lu mu ko digal rek dana ko def. ñun ñii tamit ka digle woon mooy Serigne Touba, kam daan digal mooy Cheikh Ibrahima, ki digle mooy sëñ Muntaxa di sëñ Touba, kam digal mooy sëñ Amdi Moodu Mbenda. mu wëlbati ko digal ñu dinañ ko def ci yar ak teggin, waaye dinañ ko def ci fulla ak fayda. foofu maam Cheikh Ibrahima nekkoon rek nga xam ne lu ko sëriñam ba musu sant dana ko def. ñun njaboot gi yëpp foofu la ñu nekk. ñu ngi jaar nag ci ndaje bi di wax ne tàllal nañ suñu loxo mbooleem kilifa yi nga xam ne nii dañoo nekk ci yoon wi di tàmbalee ci suñu biir kër maam Cheikh Ibrahima, mbooleem suñu mag yi nga xam ne nii dañoo nekk xalifa seen kër wayjur ak sunu doom yi nekk xalifa ci seen kër wayjur ak cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci liggéey bi di leen ci xaar di ci xaar seenu jàppale. mbooleem jëwriñ yi nga xam ne nii ay jëwriñ lañu doon ay jëwriñu daayira ak jëwriñu kuréel ñu ngi leen di xaar. mbooleem ñi nga xam ne dañoo bokk yoon wi ak Serigne Mountakha di ay rakkam ñu ngi leen di sàkku ci ñoom ñaan di leen tàllal suñu loxo. di leen wax ne danañ sàkk ay ndaw ñu ñëw ba ci ñoom. mbooleem cheikh yi nga xam ne dañoo nekk ci yoonu murit ñu ngi leen di xamal ne ci liggéey bi lañ bokk te danañ ñëw waxtaan si ak ñoom sàkku ci seen jàppale ak seeni xalaat. mbooleem imaam yi ñu ngi leen di tàllal loxo di leen wax ne danañ ñëw te di leen ñaan ci seeni biiri xutba ñuy jàllale liggéey bi nga xam ne ndigalu Serigne Touba la. wet googu ñu jàppale ñu ci liggéey bi. autorité yi nekk ci région bi yëpp ak ci département bi ak ci commune bu Touba ñu ngi leen di woo ci liggéey bu tedd bii di xaar seen jàppale muy préfet ak sous-préfet. mbooleem autorité force de sécurité yëpp di gendarmerie di police ñoo ngi leen di xaar ci liggéey bi. ñoom sax tàmbali nañoo ñëw ndax ndaje bi sax seen ndaw teew na fi. mbooleem koo xam ne nag bonne volonté nga te bëgg a liggéeyal Serigne Touba bëgg foo ko jaarale bunt bu yees fekk ubbeeku na muy buntu sàmm war may Touba. mbooleem délégué de quartier yi mbooleem daayira yi mbooleem mbootaay yi mbooleem bàjjanu gox yi nag dinañ ñëw ci ñoom waxtaan ak ñoom ngir ñu àndandoo liggéey bi. ñi may mujjee nag mooy askanu Touba muy ñi nga xam ne suñuy mbokku taalibe lañ te ñu bokk ak ñoom liggéeyu Serigne Touba bii nañ xam ne seeni mbokku taalibe ñoo jug di jëm si ci ñoom. ñaari gànnaay lañ yor ci suñu liggéey bii
ba ñett waaye buñ sañoon ci ñaar yi la ñuy yem. bi ci njëkk mooy communication mooy benn ci sunu gànnaay yi ba ca topp mooy maslaa ci sunu gànnaay yi la bokk waaye nag bi mujj bëgguñu koo jëfandikoo loolu ku féeteerlu rek mooy tax ñu jëfandikoo ko kon ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di xamal ne seeni mbokk taalibe ñoo ñëw ci ñoom te xam nañ ne ñoom it ay taalibe sëñ Touba yu sàkku ngërëmal sëriñ Touba lañ kon nag buñ ñëwee nañu yombalal liggéey bi te xam ne seeni mbokk taalibe ñoo ñëw ci ñoom. maa ngi daanale samay kàddu nag di fàttali li sëriñ Galas sëñ Fallou Galas si la wax léegi ndax bis bi sax bisub levée de fonds la waroon a doon bisub jaayante la waroon a doon waaye dafa xat te kilifa yi jóge Poroxaan te bëgguñu kilifa yi ko war a teewee yëpp duñ leen mën a am ndax màggalu Poroxaan bi waaye ñi ngi woo mbooleem koo xam ne nii jàpp nga ne liggéeyal Serigne Touba ñor na la ñi ngi lay woo ngir nga sof ci jëfu Serigne Mountakha bi nga xam ne nii jëf na ko muy jël addiyaam def ko ci liggéey bi jël na ñeenti daamar yu mucc ayib yu dëgër jox ko kuréel gi ngir ñu tàmbalee ko moom nag ubbi na bunt kon jàpp naa ne ku bokk ci Serigne Touba rek bunt boobu ubbeeku na ci yow kuy seexu Serigne Touba bunt boobu ubbeeku na ci yow ñi nga xam ne nag dañoo bokk ak ñoom Maam Cheikh Ibra Fall waxee su leen ndax ñoom ci biir lañ bokk kon ñi ngi woo ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci jaayante bi di woo suñu mbokku taalibe yëpp ci jaayante bi fii ñu toog léegi rek jaayante nañ fi lim bu takk boo xam ne nii mi ngi ak ñun kon nag ubbeeku na buñ daanalee kàddu bi incha allah balaa ñuy yeewi journaliste yi dana leen jox numéro yi nga xam ne nii ubbi nañ ko muy ñaari numéro benn bu Orange Money ak benn bu Wave ak numéro compte bi nga xam ne nii muy ñetti numéro yoo xam ne ku bëgg a dugal dara ci jaayante ci liggéey bi mën nga ko cee jaarale ñi ngi yemale foofu kàddu yi tey dellu di sant bu baax a baax a baax di sant képp ku fi teew di xamal ne daal ñun waa kër Cheikh Ibra engagé nañ ci Serigne Touba am li mu bëgg te nar ñu cee dellu gannaaw li ñu wér te wóor ñu nag mooy la Serigne ba waxoon ndigal bu la génnee sa kër moo la fay xaar ba nga dellu si fu mu la yebal tam moo la fay jiitu kon nag suñu xel dal na ci liggéey bi xam nañ ne ndam rek moo ci topp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah